Waa kaw naka mo? Salo na. Sante yalla ba kay? Yang cool. May cool ni kay. Naka dori? Waa dori mo daano rek ngayon. Haa. Bilahi. Ay fa nga naman mali. Waa ma nga fa meyaw? Waa. Waa fam bi ma woni dafa bëgg ñu dem fele xoma mbuur xoma park ba xoma pour sam ay gaynde. Xam nga la la. No, defal ndank man mi duma sam katou gaynde man bim waxe neena ko man bu don ay nak la wara ay xar wara beuy yoy man nagn ko sam ñun nak ñoko mo parce que ñoo sar ko sam wa deglu rek deega wala wa mom bim waxe neena ko legi nan lay deme man parce que neena ko ñun dañuy liggéey quoi mon lu mu doon da ngay fay ñu mëna dem defiko mom mu ne ma bu dé fay gi grawul quoi mais mom bande bi nga xamné mom la gay ndey ragal mom moko yor ñun duñ ko yoré dañuy top ci ginaawam rek mané ko yow xaa suñu ruuy nga soxla yow mané la ko ko mo mo bëgg ko ko ré ci gay ndey wa mais kaw da ngay def ndank wudi ko ko ngé motax mu wo la wo ma pour ñu ngé ko pourtant femme bi borom bax la de wa ma ma sha Allah mom la ne borom bax yalla ko yalla gëna yott bu bax ak ma di ko ndal yow paré wo pour dem sami gayne de xalaatuma ko na ñaanal na len ah de kaw kaw xam nga yalla dafa dogu buñ amé spectacle ñoy and wa spectacle nga wax ne luñu xew la dañuy nekkando diko def légui rek buñ amé spectacle nga wax waxo ma ay spectacle kaw lu espect gayne da ngo mo se gis ah wa lolo tax nak am na def fam bi da wax sama xol man sama xol man sama xol legi bu ñu demone ko fof wa legi xol la rek gay sama aji man fi ma taxaw rek gay gay laal ma ma setu ko mom du nga da nga la xam yore arrêt de cœur rek ñi ko yoru no yow amo arrêt de cœur yow li ngay dundu yeb ya mo no du dara dara jey leer kaw barke yalla amo arrêt de cœur soko amone fay na ci yow man nak luy feñal li feñal sama yoon jox dal li ci wax ko ko mo mo la bëgg ko mo noxé lu mu yobbu lay bëgg en tout cas fambe day gënë mo nindé way mo né fambe mam je ci yam mom li mu bëgg lu mu vidéo lay won xam na né pourtant ba ko boy bo ma démé ba tay né ha aussi la billahi di ngi gis ay façon yo xam di ngi am lol ay lan façon yo xam ni di ngi am lol la ilaha illallah mom yo mom kaddu gayne bant bi gayne gi ragal ñu li nga xamne kaddu ñu da gayne yu wi rek la ilaha illallah muhammadur rasulullah ah mom de neena ma man ay bouti gayne rek sama yéro mom de neena ma meuna joxe 400,000 na joxe 800,000 da nga 400,000 ngani la tagal yeren 400,000 da ngeen kaw da ngay def dag gis nga ñun xaaliss dañuy wut te lolu xaaliss la wa yow xaaliss may wut nak ya xalaat da ngay wut lo xaaliss force te no dama may gis sama mbokk no dama xamni garde katu gaynde yek ñepp ngi tok wa legi nak bal perdi mo so ko gis ci guerre bal perdi wa da nga ndort ni ci ñun bal perdi day am ah mo lu lepp ngi ci ah wa baana al bal perdi da lepp ngi ci dama len rayel dina ko woné ko ka di annoncé ah bismillah artiste ya demone nga xamanteni ni ñoo andon dem di ci kay ndé ah ben kay la bu rëcc na ah bismillah bi mu rëccé nak ñoo lañ japp ko ñuy wax grand art ñu doon ko xam ci yal xoba ndjay kay ndé gay la gay di yow lu ci dëgg naan pourtant oh ay bal perdi ko dal quoi ndeysan gay nan non c'est que kenn gi ñun pour ñun du ñew ci mom ndek ci gay sa way kenn gi da wul buti ko rek dik quoi xam nga pourtant nak yow xalaat xalaat bi nga xalaat bi nga am ci man ni gay nagi man lay lek man nga dem mu lek la yow hein man nga dem mu lek la kaw dal yow vraiment bet nga ma dal mo la bu len dox la dal mom leen dem ci
Jangan lupa like, share, dan subscribe.